jot na xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës ñaari fan yu boutiquier détaillant yi di grève fii ci Sénégal gi yëpp ca Thiès moom bañ fa demee gis nañ ni ñu ngi koy topp ndax boutique yu bëri dañoo tëj. direction commerce intérieur moom jaarale ko ci service régional du commerce bu Ndakaaru nee na grève bi topp ñu ko ci Sénégal gi yëpp te ñu ngi nemmeeku ni am na ay yàqu-yàqu yu ñu gis fu ci mel ni Parcelles Assainies ak Diamaguène Sicap Mbao ba tax na ñu ngi koy naqarlu. ki jiite mbootaay bi ëmb boutique yi détaillant yi nekk fii moom dafa bëgg ñu waxtaan ba juboo déggoo ci ay njëg lu ci mel ni ceeb diwlin ak suukar ndax ñoom jaaykat yi xalaatuñu benn yoon di jaay di perte. ba léegi rek ci xibaar yi niñ koy defee alxames gu jot seen rubrique les bonnes feuilles de la rédaction tey jile Ibou Diouf sëgg ci téere boobu Samba Oumar Fall bind dippee ko chronique d'une épopée glorieuse ñun suñu naataango boobule taxawaat ci jaar-jaar équipe nationale bu football ba ñu moomee suñu bopp ba léegi ci mondial Qatar 2022 boobule ci groupe G Cameroun moom dafa lajj ci diggam ak Suisse benn bal lañ ko dóor ci dara. beneen match groupe bi Brésil Serbie la bu 19h jotee. équipe africaine bu mujj bi nar a joué matcham bu njëkk Ghana Portugal la bu 16h jotee Aliou Cissé moom nag li mu gis mooy match ëllëg bi ci ak Qatar dina wute loolu ak suñu match bi ñu doon amal ak waa Pays-Bas moom mi ngi doon amal ab conférence de presse foofule moom mi sélectionneur bi loolee tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen ziaree ba noppi xibaar yi dañ koy dooree ak ñaar ñii di adjudant chef Didier Badji ak sergent Fulbert Sambou mi nga xamante ni moom la ñu ne moom la ñu jëlee néewam seppee ko ci ndox mi ñi nga xam ne ñoo di seeni mbokk bàyyeekoo ci ay îles yu nekk fële ca Kafountine ñoom nag dinañ amal janook taskatu xabaar yi bu ñetti waxtu jotee tey jile ci yoonu Wakaam nee nañu ngir def ab déclaration wax ci seen ñaari doom yooyu le di Didier Badji ak Fulbert Sambou. ba léegi ci xibaar yi ak kii di capitaine Touré ak niñ ko jëkk dindee ci gendarmerie nationale maanaam raje ko cour suprême jamono ji mi ngi sëgg ci recours bi nga xam ne introduire na ko moom capitaine bi ndax dafa jàpp ni décret présidentiel bi indi radiation bi jaarul ci yoon abus de pouvoir la maanaam dañoo kon maanaam jiitu réew mi li mu def tegu ko ci yoon ba tax na mu dem kalaame ko foofu jamono ji kon cour suprême mi ngi sëgg ci loolu. ca Tambacounda la ñuy dem ci wàllum yoon ba tey ak atte kii faat Binta Camara bu ngeen ko fàttalikoo waaye atte bi dañ ko dàq cour d'appel bi moom moo ko def ci sàkkuteefu maître Moussa Sarr nekk avocat partie civile bi ki nga xam ne moom mooy défense bi maanaam kii layal kañ cay tuumal di Alioune Badara Fall di maître Ladji Ba moom tamit d'accord na ngir ñu dàq procès bi ba beneen yoon moom Alioune Fall kon fas yéene delluwaat ci kaso bi fii la ñuy door atte boobule muy xibaar bu tukkee ci suñu ndaw la ñu toogal ca Tambacounda di Moussa Omar Gueye. beneen ponk ci xibaar yi mooy grève ñaari fan boutiquier détaillant yi ñu amal tey ak ëllëg ndax nee nañu njëg yu bees yi ñu teg fii ci réew mi ànduñu ci benn yoon ndax arrangé wu leen dañ ciy ñàkk ba ñu demee ca Thiès nemmeeku bi mooy ñu bëri ci boutique yi topp nañu grève boobule askan wi am ci sax tuuti jafe-jafe ñoom boutiquier yi bëgg ñu xoolaat njëgu lu ci mel ni ceeb diwlin ak suukar reportage Cheikh Anta Diop say la ca Thiès. wala lañu ko defee daanaka boutiquier détaillant yi nekk fii ci diwaanu Thiès ñu ci bëri tëj nañu seeni boutique jaar nañu ci diggante Ngent Kër Cheikh Madina Fall Kër Maam El Hadj Eglon ba taaxi kaw waaye gisuñu benn boutique bu ubbi ñëpp respecté nañ mot d'ordre bi. waaw mën nañoo wax ni boutique yu bëri Thiès tëj nañu te loolu tamit aussi ñu ngi ciy sant suñu membres yëpp parce que vraiment boutique yëpp respecté nañu mot d'ordre bi li ñuy wax rek mooy di wax état wu Sénégal na jox cër bitigu détaillant yi surtout loolu. ñun li ñuy demandé bariwul liggéey ci xel mu dal xool seen ay jafe-jafe mais au lieu que mu def loolu dafa ñëw di leen teg ay jafe-jafe tey jii nii prix yi nga xam ne état bu Sénégal fixé na ko bépp jaaykat boo xam ne respecté nga ko jaayee ko moom alaa kulli àll sa boutique da ngay mujj da nga koy tëj donc ñun nag loolu lañ ñu ni état bu Sénégal na ko xolaat. ñu dajeek moom nee na de grève bii de amul benn njariñ dañoo waroon a toog waxtaan ba juboo moo gën lii. arrangé wul borom boutique yi arrangé wu ñu ñun ñii di waa population bi metti na trop si ñuy taaba pour taqale di dem di jëndi ñëpp amuñu luñ jëndandoowee di teg seen kër ñu waxtaan ba juboo daal ci ay kàddu moo ñu gënal. ñeneen nit gis ne grève bi yoon la ndaxte boutique détaillant yi de daa mel ni que grossistes yi ñoo leen teg fitna. prix boo xamante ni kenn àndu ci sa morom tamit loolu lépp ñàkk waxtaan la
jaboot yoo xam ne yaa ngi yor say élèves ñi yor say saa boo xëyee li ngay jënd chaque jour da nga koy jënd kon na war nañoo rafetoo rek ñu ànd. jaay perte moom kenn du ko def te am na marchandise yoo xam ne yi dafa cher bu ko borom jëndee ba pare ñu wàññi ko itam du neex ci ñoom. boutiquier détaillant nag ñi ngi sàkku nag ci jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu njënd ak jaay lii ñu def tey jii de mu am ci njàngat fexe nag régler mbir yi waxtaan ak ñoom régler ko ngir ñu mën a dakkal grève bi. waxtaan boobu la ki jiite association bi ëmb boutiquier détaillant yi bëgg moom nee na nag faaw ñu xoolaat njëgu ceeb bi diwlin bi ak suukar bi ndax waruñoo jaay di perte lu itteel la grève tey bile nee na am nañ ci mbégte ndax daanaka ci Sénégal diwaan yu bëri topp nañ ko xanaa kay ba mu des fii ci Ndakaaru moom Alioune Ba moom moo nekkoon ganu Infos Matin dañ koy déglu ci micro Chérif Dia. bu baax macha allah gars yi moom respecté nañ mot d'ordre bi à 90%. xam naa peut-être après seen confrères yi dinañ mën a dugg vérifier pour xam ne ñun nekkuñu di wax pour wax rek li ñuy wax dañ koy dund te gars yi aussi respecté nañ mooy yëpp boo demee Thiès boo demee Tamba boo demee Kaolack boo demee Sédhiou yëpp région yëpp ci Sénégal respecté nañ mot d'ordre bi macha allah. Dakar bon am na tuuti ay endroits yi nga xam ne comme lu ci mel ne ay parcelles yooyu respecté nañ ko mais comme fii dafa am beneen association bu fi nekk te ñoom ànduñoo grève bi donc loolu aussi c'est pas méchant. peut-être gis-gis yi wuute rek xam nga bon te man damay respecté ku nekk gis-gisam mais l'essentiel daal message bi ñu bëggoon envoyé surtout président Macky Sall bi nga xamante ne waxoon nañ ñu sóoraaleel li ñu kaas donc bu gisee ne ay doomu réew bi ñoo ngi taxaw di bëgg ñu jox leen seen ak seen yelleef am nañ yaakaar ne dinañu déglu. mooy comme li ñu defal importateurs yi nga xam ne dañ leen di calculer seen prêt yëpp ba pare doog leen jox marge bénéficiaire ñun li ñu laaj loolu rek la dañ ne nañ ñu comme bëgguñu kenn jaay fi perte. te bëgguñu rupture am nañ ñu calculer suñu marge bénéficiaire après luñ ñu tegal rek ñu jël ceeb bi ci diwlin bi ci suukar bi ci pomme de terre bi mais bi moom moo gën a yéeme moom dañ ñu ne ñu bàyyi leen jaay meew parce que mënoo jëndee 2980 ba pare ñu ne la nga jaay 2750. ñu wax ci service régional du commerce bi nekk fii ci Ndakaaru ñoom nag nee nañu seetlu gi mooy grève bi ñu bëri ànduñu ci si ginnaaw seen équipe yi ñu yebal ci terrain bi ngir ñu def liggéey boobule ñu coy dolli ni am na ay jafe-jafe nag yu ñu gis muy ay yàqu-yàqu ca fu ca mel ni Parcelles Assainies unité 13 17 ak 18 ak Diamaguène Sicap Mbao bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi ñoom nee nañu ay détaillants yuy grève ñoom ñoo dugg ci seeni woto romb ci yenn ci ay boutiques yu tijji amaana di ko yàqate ñu ne daal secteur yi ñu visité fii yëpp ci région bu Dakar dafa mel ni askan wi ñoom gisuñu ni grève dafa am mu di ab communiqué bu tukkee ci ki jiite service régional du commerce fii ci Ndakaaru ñu wax ci leneen muy ñi loru ci mbënd mi ci atum 2005 te ñu yóbbuwaatoon leen fële ca plan Jaxaay ñoom nag ci njaaxare bu metti lañ nekk rawatina ci anam yi ñuy dundee foofule ñu ne lépp lu ñu soxla ci wàllum jumtukaay daanaka dara amuñu ko fa Thierno Alpha Mbeng moom moo jiite loolu ñu naan action citoyenne pour le développement de Jaxaay dañ koy déglu ci micro Abdoulaye Anna. ñu ngi jógee ñetti mbaar Baxdaat Gunaas Waxinaan Yëmbal foofu ndox moo ñu fa jëlee. ñu ne fii c'est des zones non édificantes kenn waru fi dëkk ñu jël ñu indi ñu fii Jaxaay tey jii Jaxaay mu ngi nii am na kër yoo xam ne dañuy yéeg ci ay briques pour dugg seen kër 11A day taa 12B day taa 11B day taa unité 21 day taa unité 20 day taa. hôpital bii dañ ko commencé woon tabax plan Jaxaay moo ko waroon tabax infrastructure yi ñu waroon tabax à part 3000 logements yi waroon na am ñeenti école primaire un CM un lycée ak un centre de santé. santé bi taxawoon na depuis 2009 en 2012 2013 avec le hémorragie mu reprendre encore ba 2014 ba léegi si en arrêt. mu nekk coono yoo xamante ni askan baa ngi koy dund métti boo xam ne askan baa ngi koy dund ñun li ñu bëgg mooy hôpital bi ñu eggaleel ñu ko nu mu gën a gaawee ñu dimbali doomu aadama yoo xam ne fii ay néew di doole ñoo fi nekk. am na ñoo xam ni bu ñu jóge woon fii pour dem hôpital Pikine coono bu métti lay doon. CM bii nga xam ni plan Jaxaay moo ko waroon tabaxu ko ba. am nañu des salles de classe des préfabriquées école ubbi na ëpp na 2 mois ba fii ñuy wax ak yéen amul benn xale boo xam ne mu ngi jàng. Jaxaay amul assainissement naka la ñuy mën a tabax tali bu toll nii amul benn tuyau amul benn raccord li ñuy dund daaw nekk na coono bu métti ba nga xam te bëgg nañu lu mu gën a gaawee ñu def fi des canalisations pour que ku tawee nawet bi doot ñëpp nekk ci jàmm.
ca Kaolack itam lycée Valdiodio Ndiaye ci ay jafe-jafe yu metti lañ nekk diggante ñàkk kaaraange waaye tamit mur de clôture bi amatul bâtiment yi màgget loolu foofu ña fa nekk ñoom li leen gën a naqari mooy ay kàngam yu bëri foofu lañ jaar ci école ba ku ca mel ni ki jiite réew mi jamono ji di président Macky Sall élèves yi ak professeurs yi génn nañu ci classe yi takk ay morceaux yu xonk ngir wax li leen metti ñu fexe ba defaraat lycée boobu nga xam ne lu toll ci 4 junni ci ay ndongo ñoom ñoo fay xëy saa su nekk. Reportage Ousmane Dem Fally Gueye. bi bokk ci yi gën a rëy fi ci diwaanu Kaolack taarix dong la. ñi fi jàngee ñëpp yàlla may leen teraanga. président de la république ay Abdou Latif Coulibaly Valdiodio li am ci ay officiers supérieurs maanaam ay généraux ak ay colonels dans l'armée beneen lycée amu ko. waaye daanaka moo gën a tumuranke ci lycée yëpp. lycée bi dafa nekk foo xam ne amul clôture kon ku fi ne ku nekk moo fi dugg régulièrement mu am ay sàcc. te gis nga lycée bi nu mu toll mook seen bi boo ko boolee 20 hectares la je crois que dafa yaatu lool ñëpp fi la ñuy nekk sàcc façon sàcc yu nekk am na fi. jàngalekat yi mënatuñu wéy di dund ak yi lay jafe-jafe moo tax ñu daal di yëkkati seen i kàddu. parce que ñun ay jàngalekat lañ ñun suñ classe la ne ñun suñ toogee ci biti bañ a jàngale rek amul lu ñu neex mais nag jàngale tamit dafa am le minimum duñ nangoo nag di servir l'État ñu ñuy mettre à des conditions yoo xam ne exécrables conditions yu métti conditions yoo xam ne yow suñu bakkan dafa nekk ci xottu gerte. lycée bi daanaka mënoo ko ràññeek ab marché ndaxte jaaykat yi fu la neex la ñuy fëlee di fa dugg saa su ne. boutique gu mbagg yi fu nekk la ñuy dem parce que fu la neex nga duggee fu ne ubbi nañ fa bunt côté bu ne am nañ fa bunt ba ci biir classe des fois da ngay def cours ñëw ñu fëgg la ne damay jaay nangam. mu amoon ñu jóg ngir defaral lycée bi waaye dogal jëpp ci autorité dëkk bi. ngir ñu dàqal yooyu lay liggéey li ni mel métti lool waa lycée bi. li gën a métti ci projet Sonatel bi mooy ni ñu doon moderniser lycée bi loolu lépp ñu xañ ko te ki ñu ko xañ wala ñi ñu ko xam xañ defuñ fi dara lu may yàq li fi gënoon a nekk tax ba léegi jàngale fi jafe na lool. ab lycée bu ay borom daraja jànge rawatina ab président de la république yelloo nañu gëstu ko di ab appel bi waa lycée bi daal di lancé kii di njiitu réew mi Macky Sall. ca Bombay moom benn mbootaay bu ñu naan suqali Bombay ñoom dañoo taxaw temb ngir fexe ba sargal xale yi nekk ca école primaire bi ca commune ba association bi léegi dafa bëgg a dugal loxoom bu baax a baax ci liy jëmale diwaan boobule kanam mu di benn commune boo xam ne ñoom ña fa nekk dañoo jàpp ni woy politique yi daanaka defuñu fa lenn ba Sénégal moomee boppam ba léegi Babacar Diouf Ndongo Ndiaye ca diwaanu Bombay. scolaire bi lañu tànn jox ay neexal xale yi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku ci njàng mi ci commune bu Bambey ñoom de seen mëbët mooy fexe ba ndongo yi nga xam ne ñooy nekk ci l'école bi mën a roy ci seen morom yi def ay résultats yu baax. les élèves de ces écoles là muy école élémentaire yi maanaam classe bu ne ka ci jiitu ñu jox ko ay neexal kit boo xam ne ay fourniture scolaire moo ci nekk teg ci une enveloppe de 5000 francs pour jàppale ko seen parents yi nga xam ne ñooy sonn. ñu sos ko ci roy gu nuy roy ci Touba ci kanam Suqali Bambey di association boo xam ne nii tamit mu ngi def ay jéego ci yeneen fàll ni yoo xam ne ni day soxal askan wi nga xam ne ñooy yeewoo ci Bambey. 10 commissions techniques pour que association bi tous les secteurs de développement ci Bambey ñun ñu mën ci jox suñu participation moo xam éducation la comme tey moo xam wàllu santé ak social moo xam aussi environnement. ak leneen ak leneen. lii lépp ñu sos ko nag ci li nga xamante ni moom mooy engagement citoyen. suñu loxo ñu dugal ci ñu ne suñ gisee loo xam ne lii war nañ ko def ba lañ koy def danañ ci dem toog waxtaan ak ñoom yëgoog ñoom ndax li ñu naan wat gaal ak yëgoo te ñoom comme ñooy jiite dëkk bi laajul benn yoon ñuy jéem a def loo xam ne day mel ne dañ leen di concurrencer wala leneen. Suqali Bambey ñu fàttali ne ràññeeku woon na lool ci li nga xam ne moom mooy protection de l'environnement ci commune bu Bambey. ñu jàll ci wàllum artisanat ak numérique biñ ci bëgg a dugal ngir fexe ba liggéey bi gën a ñoŋ Union nationale des chambres de métiers moom dina xaatim benn lëkkaloo ak société Sénégal numérique ci loolu am na benn waxtaan bu yaa bu ñu amaloon fële ca Nangan Sambu ci teewaayu Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey. taxaw rek ne daañu moderniser secteur artisanat bi ak itam secteur informel bi ñoom waa Union nationale des chambres de métiers du Sénégal fi mu ne nag ñoom ñu ni waaye xarale yu bees yi lañ fas yéene dugal ci nit ñuy liggéeyee ndaxte loolu rek moom moo mën a jàppale lépp loo xam ne ci développement lu jublu. Les méthodes de travail classiques sont devenues inopérantes. Nous vivons une ère qui requiert une ouverture totale
sur le monde, surtout pour nous artisans. Et quoi de mieux que le numérique pour cela? ñoom nag ñu ni bëgg nañoo xaatim seen diggante ak société bii di Sénégal numérique ab partenariat. Directeur général bi Cheikh Bakhoum di wax ne moom d'accord na ci lu ni mel ndaxte dafa jàpp ne lu ni mel dana tax ba ñi nga xam ne ñoom ñoo di artisan yi gën mën di am ay opportunité ngir jaay li nga xam ne moom la ñuy defar. mën leen a jàppale ba lépp loo xamante ne dina ñoŋal seen liggéey. ñu ñuy defaree seen i ay produits ci ni ñu koy jaayee ñu gën koo yombal jox leen ay outils ak ay dispositifs yu mën a yombal seen liggéey mais aussi yokk seen koom-koom moo tax tey xaatim nañu benn convention entre Union des chambres de métiers du Sénégal ak Sénégal numérique. ñi nga xam ne nag ñoom ñoo seq mbir mi ñi ngi ci ndangaan sambo ngir rek di waxtaanee ni ñuy def ba partenariat boobu mën a gaaw ci diggante société Sénégal numérique ak Union des chambres de métiers du Sénégal. méngoo ak jamono nag suñ koy wax digital moo tax ñuy wax nouvelle technologie de l'information et de la communication. day may lu bare loo xamante ne dafa doo yéexoon ci ñun mu daal di gaaw ba li nga xamante ne mooy suñu bëgg-bëgg artisanat nekk lii diri koom ci Sénégal. projet bu ni mel nag ñu ni agence de coopération technique allemande di GIZ ñoom ñoo ciy jàppale ministère de l'artisanat ak société bii di Sénégal numérique. niñ koy defee alxames bu jot seen rubrique les bonnes feuilles de la rédaction tey jëlee ci wàllum tàggat yaram la Ibou Diouf dem yëral ñu benn téere bu Samba Oumar Fall bind ñu dippee ko chronique d'une épopée glorieuse mu waxtaan bu baax a baax ci jaar-jaaru équipe nationale bu Sénégal ba ñu moomee suñu bopp ba léegi mu teg ko ci ay xayma ak leneen lu ni mel suñu naataango boobu nekk ci le quotidien Le Soleil nee na nag faw ci téere boobu lim ci bëgg mooy askan wi ñu jëbbal leen ay xibaar yu wér yu leer ci sunu ay gaynde ay at ci ginnaaw ba léegi les bonnes feuilles de la rédaction ak Ibou Diouf ak Lamine Diagne. ak xalimam bi mu ñëwaat ci xew-xew bu fi amoon solo ci wàllu tàggat yaram rawatina football gaynde yu Sénégal yi demoon fële ci Cameroun ci Coupe d'Afrique ba jël ndam li indi ko fii ci Sénégal loolee waral journaliste bi amal ci ab téere. day dellu ci rek ci ndam bi Sénégal jël Cameroun ndam bi jël Sénégal Cameroun. février bi passé ñu ngi ko doon xaar léegi man dama toog ma ne bon jarul woon sax ma ciy bind parce que xam naa ni am naa sama ñaari naataangoo yu xarañ yoo xam ne nañ ci bind muy doyen Mamadou Koumé ak Babacar Khalifa Ndiaye sama coach donc ma toogee ma ne vraiment comme man sportif la maa ngi des sport soleil donc waruma toog bañ ci bind. loolu mu duppee chronique d'une époque glorieuse mu ne mënuloon ñàkk a def li ni mel ndax lii nga xamante ne moom la gaynde yu Sénégal amal lu ñu war a fàttali saa su nekk. livre bi man dama lay wax ni je l'ai écrit en 3 semaines jël initiative mooy damay bind benn livre ci sacre équipe nationale mais du ma bind rek pour bind ay chiffres laa joxe nga xam ne ku lire livre bi di nga xam équipe nationale fu mu jógee ak fu mu jëm. Samba Oumar Fall ne téere bi da ko jagleel ñi nga xamante ne ñooy taskatu xibaar yi wala sax ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram di football ndax ay chiffres la. ak i statistique. ma détaillé yépp bi équipe nationale commencé football depuis CAN 1965 ba CAN 2022 chiffres yépp yoo bëgg mu ngi ci livre bi donc livre bu liggéey bu metti la mais dama xalaat ni statistique ça pose problème au Sénégal ba jox leen ay éléments yoo xam ne ça leur permet de vraiment faire un portrait robot de l'équipe du Sénégal. muy ab jumtuwaay boo xamante ne ñëpp ñu yëngu ci wàllu football mënees nañ ko jëfandikoo loolu nag lu mënuloon ñàkk la ndax dafa tombé Sénégal. jël coupe d'Afrique bu njëkk. tifla dama ne am naa sport am naa culture sportive bu mag a mag mais xam naa ci loo xam ne war na ma permettre ma bind ci sport du bari parce que nekk naa chef de service quotidien national du Soleil ñëpp xam nañu poste boobu du poste bu ndaw géré naa ko dem naa ci terrain bi def naa ay coupe du monde def naa ñaari coupe du monde bi mooy 3e coupe du monde mooy couvrir def naa ay CAN basket ànd naa ak équipe bi fu nekk chef de service sport war naa mën a bind ci équipe nationale. Sénégal ne nag ak CAN bi mu jël. ca Cameroun bokk na rek ci li gën a am solo ci carrière am ba ñu tàmbalee football coupe d'Afrique ak léegi lu mel ni nag bindikat bi di Samba Oumar Fall ne mënu ko woon bañ a def ndax lu ñu war di fàttali la saa su nekk. merci Ibou Diouf ci coupe du monde Qatar 2022 bi xam ngeen ni match bu njëkk bu Sénégal diggam ak Pays-Bas la woon Karim Wade mu nga woon ca stade ba foofule ca Doha loolu nag ab jéego bu njëkk la ci dellu si bi mu na ma amal fii ci réew bu Sénégal ci atum 2023 mu di ay kaddu yu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké moom député bi nekk foofule ca Qatar dafa gis rek ni moom Karim Wade dafay waajal élection faw mu waajal élection présidentielle bu 2024 te loolee li ci njëkk mooy dellu si ci réew mi dañ koy déglu.
xalif général des xaadre yegsi na fii ci diwaanu Louga démb ci ngoon Cheikh Sadibou Taqiyullah ñëw fii ci diwaan gi ngir mottali jéego yi nga xamee ni maamam Cheikh Sadibou tàmbali woon na ko ngir nag yëkkati drapeau wu l'islam. Cheikh Sadibou bi mu installé cheikh yi installé dëkk yi tukki bi dafa newoon loo xam ne maanaam da daan nattee daara yi fi newoon. xam naa ne janvier février incha allah Karim dana ñëw Sénégal loolu laa jàpp ci 2023 bi ndax fi ñu jëm ci élection yi 2024 préparation bi dafa jot sëkk ndax nit mun la nekk ci bëgg dara ci réew mu des 16 mois 17 mois mun loo ñëw pour loolu nga mën ko laaj fi boobu yaakaar naa ne su boobaa dana xaw a jafe ci moom pour mu mën ko am mais comme nag ñu ngi si cëppaandaw gi. yaakaar naa ni li nit ñi doon xaar pour di ko gis bareetul ndax def na premier pas ñëpp gis nañ ko ñu ko si encouragé xam naa ni fii ak semaine bi incha allah dañu rencontré man ak moom këram wala fu man di doon waaw li ñu boole ak président Abdoulaye Wade la parce que man personnellement aw ma lu ma seq moom parce que bu nekkee sa affaire daw ma liggéeyee moom xaw ma ko woon aussi président Abdoulaye Wade laa dem seeti ko mun ma Karim sa frère la il faut ngeen am ay relation voilà lii moo ñu boole man ak moom ñu bokk papa mu président Abdoulaye Wade ñu am yërmande ci moom ngeen Abdoulaye Wade aussi. waaw comme fi ñu jëm nag xamaguñ fenn nu muy mujjee 2024 ñun dañu yor suñu parti muy suñu mouvement politique nekkoon alliance ak moom ci élection locale yi muy waa PDS ci élection législative muy waa PDS élection 2024 présidentielle mi ngi ñëw après on va observer kan la ñuy mën a àndal pour 2024 kooku nag bu nga xamante dem nañ ba suñu parti wala suñu mouvement pare pour ñun bu ñu nekkul candidat diwlu mën a àndal suba diw moom la ñuy àndal mais ñun ñu ngi si liggéey bu am solo pour waa Touba ñu xam ni ñun bu ñu nekkee fii ak bu ñu nekkee Sénégal yëpp ci liggéey askan la ñu nekk. di jéggalu ci njuumte boobule sànq équipe nationale bu Sénégal ëllëg la nar a amal ñaareelu matcham diggam ak Qatar kii di sélectionneur national bi di Aliou Cissé moom nag jàpp na ni match ëllëg bi incha allah dina wute loolu ak bu barki démb bi suñu digg ak Pays-Bas dafa doon def kon conférence de presse laata match bi dañuy dem foofu ca Doha fekk jëfa suñu ndaw lañ fa yebal di Mamadou Ndiaye ak Amet Niang. ci conférence de presse bu Aliou Cissé boobule ci mondial bi la ñuy des ba léegi ak groupe G bi Cameroun moom tey jile mi ngi doon jouer ak Suisse waaye dañ leen a dóor benn bal ci dara beneen match bi diggante Brésil ak Serbie lay doon bu 19h jotee ci groupe H bi moom Ghana ak Portugal bu 16h jotee la Uruguay ak Corée du Sud moom match bi mi ngi daw jamono ji dañuy jàll ci ponk bu mujj mu yëglekaay li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye. ni itam dafa am ay jafe-jafe ci yëglekaay yi di ci jéggalu bu baax a baax mbokk yi di jéggalu ñu tëj ci xibaar yi rek rédaction bi dina leen dig daje à partir de 19h30 incha allah di leen ñaanal kenn dal ak jàmm mbokk yi ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ci midi plus pàcc bu mujj jërë ngeen jëf.